أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ñu fas yéene dellu si tey indi leen ismu fa'il bunt bi ismu fa'il lay jàngale kon ismu fa'il moom lañ fas yéene indi tey xanaa rek ma fàttali ñu fekkente ne yow ku bees nga yaa ngi soog a ñëw ci canal bi wala tamit yaa ngi doog a ñëw yaa ngi doog a tomb ak suñu vidéo xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon di jëm ci nahwu ak i'rab kon bu fekkente ne nahwu ak i'rab yi tën na la kon canal bi sa canal la na nga ko dooleel noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activé cloche notification bi te nga partagé vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yittal na leen bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi insha allahu rabbi nga mun see jot yàlla bind la tiyaaba yoo tamit ci li nga partagé xam-xam bi ala kulli xaal ñu fas yéene dellu ci tey nag indi leen bunt bii di ismu fa'il nag ci misaal boo ko bëggee dégg mooy turu fa'il bi maana xam nga am na fi'lu maadi am fi'lu mudaari fi'lu bu ñëwee fa'il moo ci tegu exemple bu ma waxee daraba mooy dóor na daraba fi'lu maadi la mooy dóor na daraba fi'lu maadi mabni ala al-fath ngay wax léegi daraba boobu nag boo ko bëggee def ismu fa'il mooy xam nga daraba mooy dóor na léegi boo bëggee wax dóorkat mooy ismu fa'il dóorkat mooy ismu fa'il daraba fi'lul maadi mooy dóor na léegi daraba boo ko bëggee def ismu fa'il danga naan daaribun mooy dóorkat loolu daaribun boobu moom la ñuy wax ismu fa'il wala nga ne nadima lu mel ni nadima mooy rëccu na nadima boo ko bëggee def ismu fa'il danga naan naadimun mooy rëccukat kon ismu fa'il boo ko bëggee def daal ci ñaari mbir lay nekk fi'lu bi mun naa nekk al sulaasi lu mel ni fi'lul maadi bi mun na nekk sulaasi lu mel ni daraba wala nadima wala sharaqa wala gharasa yi fi'lul maadi la waaye nag ala wazni fa'ala wala fa'ila wala fa'ala léegi fi'lu maadi boo xoolee fi'lul maadi bi ñetti xaraf la mooy sadaqa boo ko nattee ci fa'ala kon ñetti xaraf la léegi fekkente ne fi'lul maadi bi ñetti xaraf la boo ko bëggee def ismu fa'il danga koy def ala wazni fa'il gis nga fa'ilun gis nga sadaqa danga naan sadiqun nadima danga naan naadimun sharaqa danga naan shariqun gharasa danga naan gharisun gis nga gharisun moom la ñuy wax ismu fa'il lépp lu ñëw ci ala wazni fa'ilun moom la ñuy wax ismu fa'il léegi nag fekkente ne fi'lul maadi bi nekkul ñetti xaraf comme misaal ñaareel misaal bi bu fekkente ne ñeenti misaal la gis nga aznaba gis nga fii ñeenti misaal la ñeenti xaraf la laa bëggoon wax fii ñeenti xaraf la bu fekkente ne ëpp na ñetti xaraf mu ñëw ci ñeenti xaraf wala juróomi xaraf wala juróom benn xaraf l'essentiel daal ëpp na comme misaal yi nii bu ëppee ñetti xaraf mu nekk ñeenti wala juróom benn wala juróom ñaar foofu day ñëw ala wazni muznibun nga ne muf'ilun loolu dinañ ci ñëw insha allah rabbi bu fekkente ne fi'lu maadi bi nekk na ñeenti xaraf wala juróomi xaraf wala juróom benn xaraf wala juróom ñaari xaraf loolu boo ko bëggee def ismu fa'il loolu miim ngay daal di jiital moom mooy nekk ci xarful mudaari bi moom ngay jiital ci xuruful mudaariya loolu dinañ ci ñëw suñu ñaareelu leçon bi ci bunt bi insha allah rabbi kon tey lu ñu leen indil mooy misaal bu njëkk bi mooy bu fekkente ne fi'lul maadi bi fi'lu bi bu nekkee ñetti xaraf lu mel ni fa'ala sadaqa naadima fa'ila sharaqa fa'ala gharasa fa'ala boo xoolee lii lépp ñetti xaraf la léegi nag boo ko bëggee def ismu fa'il
moom da nga naan fa'ilun gis nga fa'ilun loolu la ñu fas yéene jàng tey bu ñu paree si pàcc bi ñu ñëw nag foo xamante ne bu nekkee ñeenti xaraf jëm si kaw boobu ñu wax la nan lañ koy defee ismu fa'il insha allahu rabbi kon al amsilatun mu ne misaal yi mu ne sadaqa al ghulaamu sadaqa al ghulaamu sadaqa mooy dëggu na al ghulaamu xale bi lu mu wax dëgg la sadaqa dëggu na al ghulaamu xale bi léegi boo ko iraab sadaqa da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi sadaqa fi'lul maadi mabni ala al fathi al ghulaamu faa'il marfu'un sadaqa fi'lul maadi mabni ala al fathi al ghulaamu faa'il marfu'un léegi boo xoolee fi'lu sadaqa fi'lul maadi la boo ko defee ala wazni fa'ala lay nekk léegi nag boo ko bëggee def ismu fa'il nga bëgg a wax dëggukat ko xamante ni dafa dëggu nga bëgg kaa wax foofu da nga naan saadiqun gis nga da nga naan fal ghulaamu saadiqun fal ghulaamu saadiqun gis nga fal ghulaamu saadiqun gis nga saadiqun sadaqa boo ko bëggee def ismu fa'il da nga naan saadiqun mooy dëggukat dëgg koo xamante ni dafa dëggu waaw sadaqa mooy dëgg na al ghulaamu xale bi léegi boo bëggee wax nag moom dafa dëggu li mu wax dafa dëggu moom nitu dëgg la da nga naan saadiqun fal ghulaamu xale bi saadiqun nitu dëgg la gis nga saadiqun nitu dëgg la loolu mooy ismu fa'il ala wazni fa'ilun gis nga fal ghulaamu day nekk mubtadaw saadiqun mu nekk xabar gis nga kon fii tamit ñaareel misaal bi tamit noonu la mu ne nadima az-zaalimu nadima az-zaalimu nadima mooy rëccu na az-zaalimu tooñkat bi gis nga nadima rëccu na az-zaalimu tooñkat bi boo ko iraab bi tamit benn la nadima da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi nadima fi'lul maadi mabni ala al-fathi az-zaalimu moom mooy nekk fa'il marfu'un az-zaalimu fa'il marfu'un léegi nadima mooy fi'lul maadi bi boo ko xoolee boo ko defee ala wazni fa'ila lay nekk kon ñetti xaraf la benn naa bi deel bi muy ñaar miim rek bi muy ñett kon ñetti xaraf la léegi boo ko bëggee def ismu fa'il day nekk da nga koy def ala wazni fa'ilun kon da nga naan naadimun fa'ilun kon dañuy wax ne fa zaalimu naadimun gis nga fa zaalimu mooy tooñkat bi naadimun rëccukat la gis nga naadimun rëccukat la fa zaalimu tooñkat naadimun rëccukat la gis nga naadimun ala wazni fa'ilun naadimun ala wazni fa'ilun boo ko nattee day nekk fa'ilun gis nga naadimun fa'ilun kon naadimun bi la ñuy wax ismu fa'il kon fa zaalimu mubtadaw naadimun mu nekk xabar bi tamit noonu la mu ne sharaqa lissul mataa sharaqa lissul mataa sharaqa mooy sàcc na sharaqa mooy sàcc na al lissu mooy sàcc bi sàcc na al mataa matériel sàcc na matérielu jàmbur mooy sharaqa sàcc na al lissu sàcc bi lan la sàcc al mataa mooy matériel bagage léegi boo ko iraab sharaqa da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fati sharaqa fi'lul maadi mabni ala al fati nga bàyyi ci xel sharaqa bi ala wasni fa'ala ñetti xaraf la mooy sharaqa fa'ala kon sharaqa da nga naan fi'lul maadi mabni ala al fati al lissu moom mooy nekk fa'il marfu'un al lissu fa'il marfu'un al mataa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun léegi boo xoolee sharaqa fi'lul maadi bi boo ko bëggee def ismu fa'il da nga koy def ala wazni fa'ilun kon sharaqa shariqun sharaqa mooy sàcc na léegi boo ko bëggee def nga bëgg wax ismu fa'il mooy sàcc bi sàcckat da nga naan shariqun boo waxee shariqun def nga ko ismu fa'il maanaa bi day daa di wuute shariqun lu muy firi mooy sàcckat shariqun mooy sàcckat kon da nga naan fa lissu shariqun fa lissu mooy sàcc bi shariqun sàcckat la gis nga shariqun moom mooy ismu fa'il fa lissu sàcc bi shariqun sàcckat la gis nga kon fa lissu mubtadaw la shariqun mu nekk xabar gis nga
kon shaariqun ala wazni fa'ilun shaariqun fa'ilun shaariqun fa'ilun kon ala wazni fa'ilun la kon moom mooy nekk ismu fa'il waaw beneen ñeenteel misaal bi fii mu ne gharasa al bustaaniyu as-sajara gharasa mooy arrosé na gharasa mooy arrosé na al bustaaniyu mooy jardinier bi arrosé na al sajara mooy garab yi gharasa arrosé na al bustaaniyu mooy jardinier bi lan la arrosé al sajara mooy garab bi boo xoolee gis nga gharasa ñetti xaraf la mooy ra ra sa boo ko nattee day nekk ala fa a la kon ñetti xaraf la mooy ra ra sa ñetti xaraf la boo ko xoolee kon boo ko bëggee def ismu fa'il da nga naan gharisun gis nga gharasa mooy arrosé na boo bëggee def ismu fa'il da nga naan gharisun mooy arrosé kat bi waaw arrosé kat bi moo la ñuy wax gharisun waaw nekk na ismu fa'il boo nee gharisun def nga ko ismu fa'il mu nekk arrosé kat bi mais boo nee gharasa day nekk fi'lul maadi mooy arrosé na gharasa mooy fi'lul maadi day nekk arrosé na léegi boo ko bëggee def ismu fa'il da nga naan gharisun mu nekk ala wazni fa'ilun kon firi bi boo ko firi lu muy firi mooy arrosé kat bi gis nga kon da nga naan fal bustaaniyu gharisun mooy fal bustaaniyu mooy jardinier bi gharisun arrosé kat la fal bustaaniyu mooy jardinier bi gharisun arrosé kat la gis nga gharisun ala wazni fa'ilun gharisun ala wazni fa'ilun boo ko nattee day tolloog ala wazni fa'ilun kon gharisun moom la ñuy wax ismu fa'il kon pàcc bu njëkk bi mooy leçon bu njëkk bi daal moom lii la ñu indiloon mooy boo xamante ne fi'lu bi bu nekkee ñetti xaraf lu mel ni sadaqa nadima sharaqa gharasa bu fekkente ne ñetti xaraf la foofu boo ko bëggee def ismu fa'il day ñëw si ala wazni fa'ilun gis nga sadaqa sadiqun nadima nadimun gis nga fa'ilun sharaqa shariqun gis nga gharasa nga ne gharisun kon fi'lul maadi boo ko bëggee def ismu fa'il te fi'lul maadi bi nekk ñetti xaraf loolu danga koy def ala wazni fa'ilun ngay def mu ne fa'ilun sadaqa sadiqun nadima nadimun saraqa shariqun gharasa gharisun kon lii lañu indiloon tey mooy ismu fa'il boo xamante ne bu nekkee fi'lul maadi bu nekkee ñetti xaraf nan lay nekkee ismu fa'il nan nga koy def ismu fa'il loolu danga koy def ala wazni fa'ilun comme nuñ ko jàngalee fii incha allah rabbi kon leçon bu njëkk bi tey lii la ñu indiloon bu ñëwaatee incha allah rabbi ñu wax leen nag fi'lu bi bu nekkee ñeenti xaraf wala juróom wala juróom benn wala juróom ñaar moom boo ko bëggee def ismu fa'il nan lay mel incha allah rabbi bu ngeen di toppee si seen bi suñu prochaine leçon bi incha allah rabbi moom la ñuy jàngale haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu